أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokki jullit yi, tomb bi ñuy waxtaane tey mooy bi ñuy sof ci tomb bi weesu ci waxtaan wi wéy. kon tey dañuy waxtaane lenn ci njariñi julli farata yi. leeraloon nañ ne farata moom mooy loo xam ne yàlla ko santaane, te yàlla lu mu santaane boo ko defee mu fay la ca, boo ko deful mu dugal. kon def ga day lu war. lu yàlla santaane lu ne rek def ga day lu war. dolli ca nag njariñ yi nga xam ne nag dana la ca fekk ca jëf ga, dolli ku ca pay gam lay fay ëllëg muy aw yiw wudul jeex. bokk yi, Seydina Uthman radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ara'ayta law kaana bi finaa'i ahadikum naharun yajri yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marratin ma kaana yabqa min daranihi? qaalu laa shay'a. qaal: inna as-salawaati tudhibu ad-dunuuba kamaa yudhibu al-maa'u ad-darana. sallallahu alayhi wa sallam dane: bu ak dex romboon ci ëttub kenn ci yéen mu di ci sangu bés bu set juróomi yoon, ndax dina deseeti tilim ci aw yaramam? ñu ne ko déedéet. mu ne noonu la julli juróom yi di setale ay bàkkaar. Muslim nettali na ne Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: as-salawaatu al-xamsu wal-jumu'atu ila al-jumu'ati kafaaratun lima baynahunna maa lam tughsha al-kabaa'iru. mu ne julli juróomi boo leen dee julli seen diggante loo fi def ci rëcc-rëcc yàlla jéggal la ko fii ak defoo fi benn ci bàkkaar yu rëy yi, muy lu mel ne njaalo walla rey nit walla jëw. mu teg ca ne boo jullee ajjuma ba ngay julliwaat ajjuma ja ca topp loo fi def ci rëcc-rëcc yàlla jéggal la ko fii ak defoo fi benn ci bàkkaar yu mag yooyu, muy kabaa'ir yi. te julli juróom yi boo leen dee def na mu waree dina la tee tàbbi ci safaan. inna as-salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar, yàlla ko wax. julli nag bokk yi gi ci gën mooy gi ñu defe ci mbooloo. julli yow dong, julli ànd koog mbooloo moo ko gën fopp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: salaatul jamaacati afdalu min salaatil faddi
bi 27 daraja mu ne julli mbooloo gëne na julli kenn ci 20 daraja ak juróom-ñaar maanaam yoolub julli mbooloo moo ëpp yoolub julli kenn 20 yoon ak juróom-ñaar wax nañu sax ne ngëneel li mi ngi aju ci nu mbooloo mi toll lu mbooloo mi gën a bari rekk ngëneel li di gën a yokk muy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax inna salaata arrajuli ma'a arrajuli azka min salaatihi waxdahu wa salaatahu ma'a arrajuli ma'a arrajulayni azka min salaatihi ma'a arrajuli wa ma huwa aktharu fa huwa ahabbu ila allahi azza wa jalla mu ne ànd ak sa moroom julli moo gën julli yow dong ànd ak sa ñaari moroom julli moo gën ànd ak sa menn moroom julli mu ne lu ñi nga àndal julli gi di gën a bari rekk julli googa di gënal yàlla moom la yàlla di gën a bëgg loolu rekk nag war naa tax ñuy jullee ci jàkka yi waxtu juróom yi walla di julli mbooloo Seydina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo wax tamit man tatahhara fi baytihi thumma masha ila baytin min buyuti llahi liyaqdiya faridatan min faraidi llahi kaanat xatwataahu ixdaahuma taxuttu xati'atan wal uxra tarfa'u darajatan nee na jullit bi bu laabee ba set ci këram jóg jëm jàkka ja ngir julli benn ci julli juróom yi benn jéego bu mu def na ko ci sippil benn bàkkaar ñaareelu jéego ba ñu yëkkati ko ca benn daraja di ko def noonu ba mu àgg ci jàkka ja li nekk ci ay ngëneel ci julli mbooloo bari na lool bu ñu ko bëggee indi fii boole kook seeni tegtal dinañu yàgg ci tomb bi te kon waxtaan wi dina gudd lool enregistrement bi dina gudd lool waaye ci tënk rekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nanu ne julli mbooloo dalay setal ci sawara ak naafeq dalay sàmm ci seytaane dalay defal leer gu rëy gu mat sëkk bés penc ba bés bu set dalay defal yool ku fanaanee naafila moom julli mbooloo boo ko dee julli mbooloo bu ñu taxawee ngir julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla day bég ci ñoom lool mbooloo bu taxawee rekk di julli yàlla day bég ci ñoom kon bokk yi nañu fonk jullee ci jàkka yi ngir ngëneel yooyu yépp yàlla sotti ko sunu kaw te lum ci mën a doon ñu xamal ko njaboot gi te di leen ci soññi ñoom tamit ndax lu ci bari umpule rekk a ko waral ak ñàkk leen cee ñaax ñu bari bëgg nañu lu baax waaye dañ leen ko xamalut walla joxañee fu leen yoon wa moo tax bu ñu xamoon li nekk ci julli farata yi ci jàkka walla ci mbooloo ci ay ngëneel kon dina leen jaral lu ne ak lu mu metti metti kon ñu yem ak yéen foofu ci tomb boobu yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh
dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf